Waalaikum salam. Waa papa c'est la police. Et ana seen masque génne leen masque yi na gaaw. Mais chef, man sama buntu kër laa toog am naa droit bañ a takk masque. moom mi fi dëkkul kay nga war a laaj masque. tëjal ma sa làmmiñ. Mais policier, pourquoi tu tapes mon del? Sa mandel bi ngay dóor pour lan la? Pourquoi tu me tapes da mon del? boo noppiwul dinaa la def lu raw tapp ndel c'est quoi ton problème. Dara, rien du tout. Rien, man kay noppi naa bu yàgg. ay kilifa yu toll ni yéen waroon joxe bon exemple nekk si mbedd bi di ruube bu leen ma tardeel su fekkee ne yor leen masque rek wax leen je vais vous embarquer. Ba policier, not embarqué waay. Mais policier, ñun say bàyyi la ñëw tamit suturaal ñu. yow wax naa la nga noppi da nga bëgg ma tappaat sa ndel bi. Déedéet chef, ne tape pas encore mon del. waa doo ñëw ñu reer xaaral reer. lan reer loo leen togg sax yéen. ceebu ñebe bu fatt taraj sax. noppil mu naan ceebu ñebe yow man nuru naa la kuy lekk ay ceebu ñebe yow. Mais chef, ceebu ñebe xanaa xamoo ko dafa am vitamine de te bii ndumbe togg tey dafay am paañ. la gisul xuu ak yoxoos. mais yéen da ngeen ma yeb je vais vous embarquer. ay waay mon fils ne fait pas ça. ngir yàlla maa la ko ñaan. sama yaram attanul lifu seddaay yow tamit. ngir yàlla waay ngir yàlla. duma dem ngir yàlla waay ngir yàlla. bàyyil sama tànk yow kii lu muy def nii. Policier sa téléphone moo ngi sonné de. xam naa ko tëjal sa làmmiñ. allo mon commandant. waaw maa ngi sur le terrain am naa fi 2 cas pour non port de masque. ok maa ngi leen di indi léegi. ok à tout à l'heure. mais où est-il passé ana pa borom ndel bi. Boy policier xool ma lug ma fii maa ngi ci kaw xool ma. da nga bàyyi bu may wax téléphone nga daw. baax na dinaa la jàpp. waay hu mbële. baax na dinaa la jàpp. waay noppil mu naan dinaa la jàpp. doo jàpp tous yow doo jàpp dara. pa bu toll ni yow di yéeg ay miir. waaye noppil mu naan ay pa yow pa bi moo la nax bëri ci nga naan lan. avec ta grosse tête sa bopp bu ngand bi may wax nga naan ay duma lekk ceebu ñebe yow mbaxal puuj paaj sax bañoo ko. ah bon man nga wax sa bopp bu ngand bi waaw waxal lu la neex dinaa la jàpp. boo yow noppil man maa la gën a nekk policier fuuf man ba may dem armée judo go je suis un ancien combattant j'ai fait les 2 guerres mondiales j'ai fait la guerre froide sans oublier la guerre du Golfe aussi waxoo ak ku ndaw de boy qui parle avec un vétéran de l'armée su ma neexoon dama lay rey sa baat laay dagg je te tue mais je veux pas me salir les mains. voilà xaali cours xaali dawal sa xelu bakkan. kii fu mu jëm taxawal taxawal waa ñii dama leen di topp waay xaali sama doomu ndey la fu mu dee ma naa ne fa comprimé. xaali jaaral ko rukk jinne xamul foofu réeral ko. voilà yow rek laa yàkkamti woon nag taxawal. tey dinaa la liife ba sa yaram bi yàqu. woy sama ndey tey ma dee. ay waay liifu seddaay waay. ku tëj buntu kër gi yow. je suis mort. monsieur le policier maa ngi nii les mains en l'air naa dawuma. ngir yàlla booy liifel yaram bi. mais maa la ko ñaan bul tappendel bi. ne liifez pas mon del s'il te plaît. woy sama ndey rey na ma. policier tu es méchant. da nga soxor da nga bon da nga iñaan. t'avais promis de ne pas taper mon del. tu m'as tué. je suis mort. j'ai perdu mon del. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.